asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu mbokk yi seen mbokkum talibé mi gën a xeebu généralu Bamba moo leen di nuyu di leen balu àq te di wax ni jëwriñ Mbacke yu fay mi nga xamante ne bii ku tedd ki moo ko def jëwriñ fii ci capital bi ci Ndakaar ak taxawaayam bu rafet ci lu jiitu ñooy amal jumaa ji Masalik ba ni ñu ko amalee ba jox ko ndigal li mook Cheikh Bass ñu koy topp da ko tàmbalee ci Serigne Saliou ba ci Alaaji Baara ba ci Serigne Cheikh Matilay Cheikh Sidou Mokhtar ba ci suñu jàmbar ji di Cheikh Mouhamadul Muntaka ñëpp daan feddali seenu kóolite ci moom di seede ak njàmbaaram kon bu ma sañoon ñu warmaal ko ngir jëmmi ku tedd ki ndax koo xamante ni bii sag seey ci ku tedd ki umpul kenn rawante naa nag ñu def la jëwriñ di la saytuloo ab liggéey nga koy saytu ni mu ware man dama jàpp naa ne Serigne Mountakha du war a gërëm keneen di ko xaar ndax loolu kon kenn du xam lu muy nuru kilifa ñëpp ni kiy gërëm naa keneen jóge fële di ko xarab te ni Serigne Touba nga yaakaar nanu delloo si sunuy xel tey suturaalante te respectante tey fàttali ko nag waxi ku tedd ki te mat la bu sifa yi ba mu ne yàlla wajjahal qulubana ala tawadudi lu mu ca teg bi laa tanazuhin lu mu ca teg wala tahasudi lu mu ca teg wala taxasumin lu mu ca teg wala tadaburi hatta nasira muslimina xaashihin wa muminina muxlisina saalihin ay wàjji nañu delloo si sunuy xel tey bàyyi xel ku tedd ki nun murit nag ñetti catégorie lañ dafa am murit sadiq am murit sadiq wan nabil murit sadiq wan nabil nag la ñuy wan yoon wi te moom nabil la ci catégorie boobu la bokk moom ci catégorie bi ñu gën a taamu ci murit yi ci la bokk waaw wax dëgg yàlla képp ku am yeneen compte yooyu réglé nag nga réglé ko neneen waaye bu mu doon ci biir ku tedd ki ak le murid yi al muridiya fil muridiyati déedéet loolu rafetul wax dëgg yàlla ñi nga xamante ni bi daal ñooy wax ci moom ñu dul noonu seen mbokkum taalibe bi mi ngi leen di ñaan ngeen soppi ko tabdil ko ndax innal hasanati yusihibna sayyiati wa salaamun minallahi aleykum wa rahmatullah